الصمد الرحمن العليم الماجد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أصدقاءنا أمهاتنا أخواتنا لله في الله نوجه إليكم أنم التحية وأغلاها وأصرفها تحية الإسلام الخالد وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi tedd yi fi nekk yépp ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen ziyaar di leen baal xaq te di leen baal di ñaan yàlla nu yàlla boole jéggal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu sunu kilifa sunu baay sëriñ Maxtaar Njaga Njaay di ko ziyaare di ko ndokkeelaat ci bis bu tedd bi nga xam ne njaboot gi yépp ànd nañ taxawal ko. ñu ngi koy bégee bu baax di ko ñaanal yàlla fan wu gudd lool te ànd ak wér, di ko ñaanal yàlla jàmm, di ko ñaanal yàlla sutura, di ko ñaanal yàlla teraanga ju yaatu moom ak njabootam yépp ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ci teg sunu wayjur sunu baay Cheikh Omar Ndiaye borom daara ji ñu ngi koy nuyu bu baax di ko bégee, di ko jotal sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci kilifa yu mag yi nga xamante ne ñoo nekk ci kanamam. di nuyu nag mbokk yi nekk ci tànt bi yépp ku ci nekk turam ak santam. xam naa ne nuyoo yi du mën a gudd, foofu lañ koy yamale. sunu kilifa yi suñu paree mottali ñi ñu war a nuyu yépp ñu nuyu leen, waaye liñ ñu sant tey pour ñu bokk ko fàttalante ñun ci sunu biir mooy dawru sababil mu'min fi mujtama. rôle bi nga xam ne moom la jeunesse bi am ci société bi. jeunesse bi nga xam ne jeunesse su jullit lañu nekk ci société bi, lan mooy seen rôle. loolu la ñuy wax ne nañ ci waxtaan tey. rôle boobu nag maam Abdou laa yatajaawazu dawra xamlil amaanati allati xalaqa allahu albasara li ajliha. yàlla bind na doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf ngir matal ndénkaane yi nga xam ne moom la sartante doomu aadama. kon li ñu war a xam mooy lan moo tax yàlla indi ñu wàccee ñu ci kaw suuf. ndax daf ñu fee wàccee pour ñu tëdd di nelaw, wala daf ñu fee wàccee ñuy taxawaalu, wala lan moo tax yàlla wàccee ñu ci kaw suuf. kenn ku ci nekk ci ñun war nga taxaw laaj sa bopp lan moo tax yàlla wàccee la ci kaw suuf. soo ko laajee sa bopp ba pare di nga xam lan mooy tontu bi. ndax xam nga lan la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. wàcceewuma nit ci kaw suuf ak jinne lu dul ñu jaamu. jaamu yàlla nag yaatu na, suñ demee ba ca biir insha allah danañ ko gën a xam. waaye li tax ñu wàcc fi mooy lan. inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaxna wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman. yàlla jox na amaana googu noonu, ndénkaane yooyu jox na ko asamaan. asamaan jëlu ko, mu jox ko suuf, suuf jëlu ko, mu jox ko montagne yi. responsabilité boobu muy àdduna montagne yi jëluñ ko, doomu aadama jël ko. doomu aadama nag responsabilité boobu mu jël ban taxawaay la war a am ci société am. ñun ndaw ñi ban responsabilité lañ war a am ci sunu société. lépp luy doxal réew mi ci wàllu dund, ci wàllu tabax, ci wàllu jàngale, ci wàllu jiite, ci wàllu doxal société bi ni mu war a doxalee lépp l'islam mu ngi ko jox ndaw. waa ban ndaw la ko jox? ban ndaw la ñu jox responsabilité boobu mu war koo doxal? yàlla dafa jàkkaarloog malaaka yépp ñu taxaw jàkkaarloog moom. mu ne wa iz qulna lil malaikati isjudu li aadama wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. baara
sunu borom dafa jàkkaarloog malaaka yi. mbokk yi dañuy ñaan ñi wàññi coow li. ñii séddale it nanu bàyyi bu ko jaree ñu wàññi coow li waxtaan dafa métti te kuy wax bëgg na ko déglu wàññi leen coow li. dinañ déglu insha Allah. wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi, man yàlla fas yéene naa wàccee ci kaw suuf ñu ma wuutu ci kaw suuf nekk sama xalifa. waaw Maam Abdou. soo demee ci njaayeen am na xalifa, njóobeen yi am nañu xalifa, kër yëpp sant bu ci nekk am na xalifa ci biir këram. tey fii ñu toll nii fii ñu toog nii xalifa yi fi teew bëri nañu, kenn ku ci nekk ci sa kër yaa ngi bëgg kër gi développé wu dem ci. waa nag ñun ci sunu bopp yàlla wàccee ñu ci kaw suuf ne dama bëgg nit ñëpp nekk xalifa yàlla ci kaw suuf. mbokk yi nañu bàyyiwaat xel wax jooju. yàlla dafa jàkkaarloog malaaka yi dama bëgg a wàccee ci kaw suuf ñu ma fa wuutu. waa ku war a wuutu yàlla ci kaw suuf noo war a mel ah ku wuutu yàlla ci kaw suuf fas yéene doon xalifaam yàlla ban responsabilité la am. responsabilité boobu nag yàlla jox ko doomu aadama ne damaa bëgg nga wàcc ci kaw suuf doxalal ma responsabilité boobu bi nga ko waxee malaaka yi xam nga luñ ko tontu. xaalu atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yusfikut wa nahnu, yàlla dem ba ca biir ne xaala inni aalamu. xam nga lu malaaka yi tontu yàlla lan moo tax ngay wàccee ñoo xam ne ci kaw suuf la ñu nekk dañuy rayante, dañuy jëwante, dañuy xasante, dañuy saagante, dañuy defante lu ñaaw, dañuy waxante lu ñaaw, lu tax nga leen di wàccee ci kaw suuf ñoo xam ne dañuy tuur deret ci kaw suuf lu tax nga leen di wàccee te ñun ñu ngi fi nekk di la jaamu ni nga ko bëggee. ñu laaj sunu xel mbokk yi, malaaka yi ak yàlla waxtaan boobu ñu doon waxtaan, malaaka yi ci boppam am nañ dëgg ci kaw yàlla wala amuñ dëgg ci kaw yàlla. xaalu atajaalu fiha, ndax da ngay def ñoo xam ne ci kaw suuf dañuy rayante, di xasante, di jëwante, di tuurante deret, di dog mbokk ah te loolu fi mu toll nii ci société bi fi mu toll nii loolu la ñuy dund ñun. waaw te mbokk yi képp koo xam ne xas nga sa moromu jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko sibaabul muslimi fisqun wa xitaaluhu kufrun. képp koo xam ne jàkkaarloo nga sa moroomu jullit nga xas ko na nga xam ne bu ñuy wër kàccoor na nga yàpp kooku noonu. xas li ci nekk kenn mënu la wax nu mu toll te damay taal sama téléphone jàkkaarloog àdduna bi am ku ma taf ci sama téléphone di ko xas, di ko saaga, di ko waxal yu ñaaw ba kañ mbokk yi. sibaabul muslimi fisxun, képp ku jàkkaarloog sa moroomu jullit ngañ ko xamal ne kàccoor nga. waxitaaluhu nag kufrun, waaw xeex ak sa moroomu jullit, xeex ngeen di xeex, képp ku ko def weddi nga yàlla. waaw xeex nag fi mu toll nii ci sunu société bi fi mu toll nii mbër yi dong ñoo koy def waaye ñun ci sunu buur dafatuñ xeexatuñ. xeex bi xam nga moom mooy lan Maam Abdou, damay tëju sama biir néeg yor sama kurus ne Maam Abdou tey yàlla na fi jógee. waaw di ñaan yàlla pour Maam Abdou baat ba dee yàqu, di ñaan yàlla Maam Abdou xel mi jógee fi, di ñaan yàlla dootu ko talati mu feebar mbaa mu dof mbaa mu génne fi àdduna. mbokk yi léegi loolu la ñuy xeexee. kenn ku ci nekk ci ñun mbokk yi ñu ngi def loo xam ne est-ce que ñu ngi xalaat ne danañ dajeeg sunu borom subhanahu wa taala. te yàlla nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda laqad ahsaahum wa addahum wa jaat kullu nafsin maaha saayixun wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati. mbokk yi aaye baat bu ma jël ñu àggale ko te ñun ñoo ko jàng xam ko te ñun ñoo gën a yées ah ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne dañoo jàng alquranul karim xam li ñu yàlla digal, xam li ñu yàlla tere, ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a yées, ñun ñoo gën a mën a xeex. te yàlla nee na amul kenn ci ñun kenn wóolatul sa morom parce que kenn ku ci nekk jàpp nga ne soo ko joxee loxo am na lum la def. kenn ñemeetul wax ndax jàpp nga ne foo taxaw wax su ëllëgee ñu yàq la.
moo tax kenn ku ci nekk ci ñun népp mu ngi takku ba fees dell naan ba màndi ndax lan du yàlla du saytaane bañ nit yàq la comme yow mooy tax mais suñ demee ba société bi mel noonu kon société bi ñun fu ñu jëm te amul kenn koo xam ne def nga borom bi subhanahu wa taala wala def nga sa moroomu jaam yi lenn loo xam ne su ëllëgee yàlla taxaw lu loolu taxawal laaj la ko est-ce que ñu ngi koy xalaat in kullu man fi samawati wal ardi amul kenn koo xam ne yàlla bindu na ko mu nekk ci asamaan wala ci suuf illa aati rahmaani abda lu dul di nga ñëw jàkkaarloog sa borom nekk jaam sëriñ bi day ñëw ci kanamu yàlla nekk jaam président bi day ñëw ci yàlla nekk ci kanamu yàlla nekk jaam amul kenn kuy ñëw di indiwaale sa garaat lu dul jaam laxat ahsaahum wa addahum adda yàlla nee na konte naa leen wëññi naa leen xam naa ñaata personne ngeen Maam Abdou tey ku la laajoon tànt bi ñaata personne fi nekk looy wax bëri nañ de xaw ma ko de. yàlla nee na nag konte naa jaam yi nga xam ne wàccee naa leen ci kaw suuf yàlla xam na ñëpp. xam naa leen te xam naa ban heure laa leen war a jël wa jaat kullu nafsin maaha saa'ixun wa sahid kenn ku ci nekk di nga ñëw jàkkaarloog sa borom ànd ak ki lay ommat jëmee la ci yàlla ak ki lay seede say jëf yu baax ak yu bon loolu est-ce que ku koy xalaat mbokk yi di nga jàkkaarloog sa moromu jullit di waxanteeg moom lu ñaaw waxuma sax def de waaye di xalaat di waxanteeg moom lu ñaaw te léegi ñun ndaw ñi ci loolu lañ fees dell xamatuñ lan mooy suñu rôle ñun loolu taxaw di xasante di saagante kenn ku ci nekk soo waxee ci benn leader kenn génn wala ñu bëri génn taxaw di la saaga wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati lan mooy fardan wa kulluhum aatihi yàlla nee na amul kenn laa wax kenn ku ci nekk contrôler seen bopp amul kenn koo xamante ne bis dina ñëw nga jàkkaarloog yow yaag yàlla dong yow dong yàlla dong ngeen jàkkaarloo bis bi ngay jàkkaarloo nag yow dong yàlla dong ngeen war a jàkkaarloo war a lépp loo xam ne mas nga koo def ci kaw suuf yàlla ne la kaa ñu xool ko iqra kitaabaka nga jàkkaarloo yàlla mu ne la Maam Abdou sa téere ngi noonu jàng ko nga commencé naan demoon naa ci programme Baye Ndiaga demoon naa gàmmu Parcelles demoon naa gàmmu Sing Sing demoon naa gàmmu ñëpp di dégg nga jékki-jékki commencé naan di lënt. waa sabi nafsa fi dunya muhasabatan. waaw. jërëjëf Baye Bàcc wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan kenn par kenn jàkkaarloog sa borom subhanahu wa taala lépp loo ma sa def di nga ko wax Maam Abdou salaamun xawlan min rabbir rahim wamtaazul yawma ayyuhal alama an laa taabudu saytaana innahu aduwwun mubiin wa an ubuduni haza siratun wala xad adalla minkum jibilan kasiiran afalam takunu mais ci ñu lañ nekk ñun no xam nañ ko afalam takunu taaxiloon yàlla nee na xanaa du ñu am xel ndax jox nañu xel bu ñuy settantal xool fi ñu war a teg sunu tànk xam li baax ak li bon kon li ci des ci lan la afalam takunu taaxiloon xam nga lu ca yàlla teg haasi jahannamul lati aslawha al yawma bima kuntum lu mu ca teg al yawma naxtimu tey bis bi xam nga ban bis la mooy bis boo xamante ne nii dootuma wax loolu làmmeñ damay téye làmmeñ ne tànk foo mas a dem waxa ko tànk foo mas a dem dana jàkkaarloog yàlla jàkkaarloog ñëpp tànk bi ne maa mas a dem bis kër sàngam seeti sëriñ sàngam pour yàq diw loxo bi ne man maa téye nangam bakkan bi ne maa doon xenc bët yi ne maa doon xool xel mi ne maa doon xalaat biir bi ne maa doon def dënn bi ne man maa doon ànd ak yow di dem gis nga cër bu ci nekk yàlla dina la ko laaj gis nga Baye Ndiaga li tax yàlla jox doomu aadama xel yaa ayyuhan naasu taxu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha ban moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu yaa ayyuhan naasu taxu
waaw xam nga bu ñuy ñoom Baye Cheikh ngi nii bu ñuy takk bu ñuy am ku ñuy mayee waaw bokk na ca la ba ñuy jàng boobu noonu bokk na ca aaye yaa ayyuhan naasu taxu yaa ayyuhan naasu yéen ñan déedéet yéen ñu may waxal yéen nit ñi waaw déedéet naasu du nit ñi déedéet boobu naasu boobu du ay nit parce que am na nit ñoo xam ne amuñu xel te sëñ bi ku am xel nag xanaa dem du dem di ñaani ji soxla ku ñàkk xel waaw dina dem di ñaani ji soxna pour takk soxna yaa ayyuhan naasu yéen ñi am xel taxu rabbakum ñi am xel maanaam xel bu la ko yàlla joxee xam nga mooy lan ci oto xel Ibrahima xel xam nga mooy lan mooy frein ci biir oto waaw loo war a def mu leer na lii boo ko defee soog mën na caa am wala musiba mën na caa am nga dëgg frein taxaw waaw waaw gis nga tey jii su ma taxawoon ni am ku ma war a xaañ xeer mu leer ma ne mu ngi war a dal ci sama bopp bi ma jékki-jékki sëgg waaf xeer bi jàll lan moo jàll lan moo tax ma waaf xel mi la de xel mi kan la utiliser ba ma mën a waaf ndigg li waaw ndigg fa jaar waaw parce que su ma bëggoon a waaf ndigg bañ ah kon li la yàlla jox dina la ko laaj mbokk yi Baye Ndiaga bu yónni woon benn xale fële ci tan basin demal mu jox ma nangam ak nangam nga ñëw gàtt xel toog jàpp sa njàmbur waxuloo ko xanaa dina am ful la woo la laaj la ne la ana li ma la yóbbante woon waaye yàlla dinañu bind wàccee ñu fii nii ci àdduna ñu delluwaat kenn par kenn waaw te duñu laaj li mu ñu santoon te lépp lenn dong moo ko waral mooy àdduna jël nañu àdduna def ko suñu bakkan yi def ko ci suñu bopp ba nga xam ne nii jaral nañu rey nit tey pour am àdduna sunu kilifa yi ñoo koy jàngale hunaakal jismu mamduudun li yastakilahu fa kam min mursidin dalla wa man zi izzatin wa kam min aalimin zalla wa xaalal xatbu mbokk yi rëcc du yomb de kon nag fa baadir ayyuhal xumru li maa yaxlu bihil wa nafis an ahyil basi wa saddiq wa isa wala tarkan ila dëhra wa in laana wa in sara mu dem ba ci biir na yaa xaati ba dunya dana yëta innaha sara kurada wa xaraaratu ak daari mbokk yi lii yëpp ñu ngi koy jàng di ko jàngale waaye nanguwuñ koo jëfee Mame Abdou ma ne lii yëpp ñu ngi koy jàng te nanguwuñoo jëfee li ñu yàlla wax te laa imaana li man laa amaanata lahu ak ngëm yàlla mënul am mukk lu dul boo fexe nañ ba matal ndénkaane yi nga xam ne yàlla dénk nañu ko te bokk na ci ndénkaane yooyu noonu yàlla moo nañu innamal mu'minuuna ixwat xam nga damay dégg ñuy wax damay dégg ñu ne paaka bi lay ren bi sa mbokk moo koy daas du yéen a ngi koy dégg ku rey say noon ñoo koy wax kan moo ko wax ku wax loolu kan mooy wolof kuy wolof laay laajte kuy wolof nañ ma wax kuy wolof waaye ñun ñu jàpp ci waxu wolof bañ juddoo ba tey ñu ngi naan wolof te kenn mënta jàpp ci loxo wolof andi ko te yàlla wax ñu yàlla nañu innamal mu'minuuna ixwatun jullit ñëpp ay mbokk lañu bu ca yemoon dong mu neex lu la neex nga def waaye daf ne fa aslixu ñun ñu bañ ñu ne ko ñun duñu rafetal sunu diggante moo tax loolu ñu mbokk bëgg a wax loo wala ñu ne ki ñu koy wax loo mooy olof loolu ay waxu kese la li ñu yàlla di wax nañ ko dégg mbokk yi yàlla moo ne innamal mu'minuuna ixwatun mu dem ba ca biir ne laa tadxulul jannata waaw xam nga fii nii boo ne woon ku gëm yàlla ñëpp yëkkati seen loxo wala kay yaakaar nag am na ñu fi gëm yàlla ci tànt bi ñan la ñooñu kan moo fi gëm yàlla na yëkkati loxo Ibulaay yëkkati xam naa ne loxo yi bëri na de waaye am na ñu bëri ñoo xam ne seen loxo yi wàcc na de yëkkati leen waaw
maa gëm yàlla nag maa gëm yàlla du ci làmmeñ de déedéet laa tadxulul jannata xattaa tuuminu waaw waaw kenn du dugg parce que ñun ñëpp ba àjjana lañ bëgg a dugg yàlla nee na nag kenn du dugg àjjana lu boo gëm nañu yàlla laa tadxulul jannata xattaa tuuminu waaye nag walan tuuminu du ngeen gëm yàlla mukk lu boo bëggante ngeen ci seen biir kon kenn ku ci nekk bu amee benn toq mbañeel ci nit ci doomu aadama xamal ne gëmaguloo yàlla ndeysaan waa ki jóg nag pour dem nag jël temps pour dem yàq ji doomu aadama kooku mooy kan yamatul ci ñàkk bëgg dong de bañ yamul ci bañ dong de waaye dafay jóg xam nga sëñ bi kawas yii mu sol ci loxoom yi am na lu tax mu sol ko parce que jamono moo toll foofu waaw jamono toll fa sax ñun ci sunu bopp ñoo fa toll ñun dañoo yàq jamono ba pare bëgg a wëlbatiku tuumal jamono yàqu léegi jamono nangam léegi zaharal fasado fil barri wal bahri bima kasabat aydin li yuziquhum ba'da alladi amilu bal laa yarji'una ñun kañ la ñuy dellu mbokk yi jafe-jafe yi fi nekk fees dell jërëjëf dama dégg ci sama maam si alxaaji Abdou Aziz Dabakh cheikh mu ne léegi carotte neexatul ci jamono mam Abdou si alxaaji Abdou ma déglu ko mu ne ñam bi neexatul lam doon safatu ko carotte lam doon neexatu ko jën ya lam doon neexatu ko lépp li ci géej ak li ci jéeri jéeg lépp yàqu na lan moo ko yàq ñun la ñun ñoo yàq environnement bi te ñun ñoo war a defar environnement bi ñun jeunesse bi waa léegi suñu ko yàqee nag ci suñu jikko yi ñaaw kon lan moo koy defar ama Abdou loolu day xam nga kilifa yi ñooy jàngale ne haza joxoru dabbin xaribi asaña Adama waaw lii maanaam firi leen ko lii lan la lii paxu mbëtt rab mu ràpp la pax maa ràpp wala mbëtt maa ràpp mbëtt ma ràpp pax ma ràpput tabaxal sa néeg wala sa bâtiment bañ koo kuule bañ koo toiture bañ faa def dara ñëw tëdd fa asamaan si di taw ci kaw kan lay daw lu cay yoonu bâtiment bi bu poussière ñëwee yow lay dal su tilim ñëwee yow lay dal su ndox ñëwee yow lay tooyal kon yow yaa ràpp waaye du mbokk yi nañu bàyyee xel adduna bi yàqul waaye ñun ñoo yàqu ba pare bëgg koo tuumaal adduna wala diina liman laa ahdalahu diine mënta am mukk loolu boo fexe nañ bay matal kóllëre mbokk yi kóllëre léegi seey na fa fil ifaa'i ifaa'un wa naqdul ahdi min fi'lil fusuuxi maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala waaw mu ne kóllëre ci boppam amatul te kóllëre su amul diine mënta am waaw kon li tumuraankel diine lan la mooy ñàkk matal kóllëre te il faut que pour société bi mën a dox il faut que ñu fexe bay matal kóllëre laa diina liman laa ahda lahu wa awfu bil ahdi innal ahda kan moo ko wax waa ñun ñu toog nag ne yàlla waxul dara wala yàlla waxul kenn ak li yàlla wax yépp mbokk yi ñu am sañ-sañ taxaw publiquement ne yàlla waxul kenn dara mbokk yi nañ xoolaat suñu bopp ñu ngi telli fu nekk ñu ngi fay dugg lu nekk ñu ngi koy def te lépp dañ koo teg ci sunu bakkan sunu maam si alxaaji Malick radiyallahu taala dafa jékki-jékki comme dugg rek ci buntu tànt ba taxaw fële janook yonent yépp ñu toog sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma koy mën a misaalee su sëriñ Ahmed Ndiaye Abdou nitu yàlla boobu taxawoon fële ci buntu tànt ba ne xaw ma ku dul gëstu waaye Baye Ndiaga dina gëstu te du ca yam de dina ne kan ngay oo man la walla nee na dafay daw
waaye ma ne sëriñ Ahmed Ndiaye Mame Abdou waaw ci fullaam ci faydaam ci ñàkk a dépendre ci benn mbindeef waaw lu mu am moo ko kaññal boppam ba am ko baat boobu xam nga maa ngi ko déggee ci kan ci sa baay sëriñ Habib nee na baatu olof boobu mu ngi ko njëkk a déggee ci Seex Alxaaji Abdou Aziz Dabakh bi sëriñ Ahmed Ndiaye gaañoo mu ñëw di ko jaale si bi mu ñëwee mu ne ko sëriñ Ahmed Ndiaye day li mu am daf ko kaññal boppam ba am ko baatu kañ mooy daf ko liggéeyal boppam ba am ko amul mbindeef bu ko jox ma ne su taxawoon fële ne ñëpp dañuy tourné ku nekk daan kan la man la su nee njaga njagga noonu la ko doon waxee su boobaa mu xam ne moom lay wax moom la Seex Seydil Xaaji Maalik def nag dafa taxaw jàkkaarloog yonent yëpp ala ya rasulallah ya afdal alwara nahnu fi diqin sadid tarakumi ala ya rasulallah شديد ترى ألا يا رسول الله يا أفضل الورى فنحن في ضيق شديد تراكم ألا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الورى يا أفضل الورى شديد التراك ألا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم xam nga dafa jékki-jékki maam Seydil Xaaji Maalik jàkkaarloog yonent yëpp ألا يا رسول الله ne ay yow yonent bi ala yaa rasulallahi ay yow yonent yàlla bi يا أفضل الورى xoolal Mame Abdou ñëpp dañoo jóg taxaw ku ci nekk naan kan la man la koy wax ndànk ألا يا رسول الله ay yow yonent yàlla bi ألا يا رسول الله yonent yëpp jóg taxaw ku ci nekk naan kan la man la kan ngay wax ألا يا رسول الله mu ne ko yaa afdalal wara yow laa wax ألا يا رسول الله yow mi nga xam ne yaa gën yonent yëpp yow laa wax ñëpp toog ne kenn ku ci nekk xam ne moom kenn kese mooy ki fi gën mooy Seydina Muhammad فنحن في ضيق شديد التراكم النبي yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ne kooku man la man maay ki nga xam ne maa tax yàlla bind jaam yëpp ñëpp àndandoo toog ci suuf moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw ne ko Seydil Xaaji Maalik lan mooy sa soxla فنحن في ضيق ولن نرجو فارجا yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne Mame Abdou bada al islaamu gariban wa sa yaudu فنحن في ضيق ولن نرجو فارجا yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw ne l'islam bi mu ngi commencé ci tumuranke te ci tumuranke lay delluwaat فنحن في ضيق ولن نرجو فارجا texe ñeel na képp koo xam ne dina taxawu diina ji bu diina ji tumuranke فنحن في ضيق ولن نرجو فارجا maam Seydi Hadji Malick bi mu jàngee xadis boobu jàkkaarloog yonent bi woo ko ba mu wuyu ko mu ne ko yëgal na ñun waa jamono ñu ngi ci xat-xat فنحن في ضيق ولن نرجو فارجا te xamuñu fu ñu jëm amuñu wallu amuñu fu ñu jëm pour mën a fexe ba diina ji normalaat سوى الله والهادي لسبل المكارم
kenn kese lañ mën a lonk ci ginnaawam mu dimbale ñu mooy borom bi subhanahu wa taala pour ñu fexe am courage u taxawal diina ji pour am yiw ak taraanga yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bépp nit mbindeef bu mu mën a doon soo taxawee bis bi diina ji di wàcc ci kaw suuf commencé di tumuranke nga taxaw soo taxawee rek yàlla na yàlla defal la yiw ak barke. نعد عليها بالنواجذ مثلما Seydi Hadji Malick Mam Abdou. نعد عليها بالنواجذ مثلما moom waxee ak yonent bi li ko ñor ba pare ñaan yàlla la muy ñaan yàlla ba pare dafa wëlbati ko jàkkaarloog ñun. نعد عليها بالنواجذ مثلما نعد عليها rikk waay nañu matt diinay lislaam ak suñuy bañu dëgëj Mam Abdou. waaw nañu matt diinay lislaam ak suñuy bañu dëgëj. lan mooy bañu dëgëj mbokk yi mooy bëñ yi nga xam ne moo nekk ca biir a biir nga xam ne njóobeen yi xam nañu ko. waaw suñuy lekk ndawal bu dëgëree foofu lañ koy dugal pour mu mën a mokk rumbax. mu ne nag suñ seex mu ne nañu matt diinay lislaam ak sunu gis nga lu la ñor li nga ko war a jàppee lenn kese la mooy say bañu dëgëj. mu ne nañ matt diinay lislaam ak sunuy bañu dëgëj. mislama bihi xaala fil isaa yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon fëlëru giiru bani haasim giiru bani haasim su dee nen lañu pëdd ba ca biir lay zone la ca biir mooy sayyiduna muhammad te daru ñoru ko woon lu dul dina ci taxaw kon ku ko bëgg a dimbale bëgg a bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn kese ngay def mooy fexe diina ju tumuranke jiini ak jikko yàqu yi nga fexe ba mu taxawaat te ñun dañoo échec loolu ñun ndaw ñi dañoo échec taxawu diinay lislaam mbokk yi te ñun suñu échecgee taxawu diinay lislaam dafay yàqu. xoolal internet bi xale yi doon wax sànq wax nañu ko da ngay gis xale yu jigéen yoo xam ne dañuy sol loo xam ne dara nekkul ci seen yaram lu yaraax nga taxaw ci kaw seen ñëpp jàkkaarloo yow nga teg benn xale bu ñàkk fayda xale bu góor grand gis ngeen ko mu jël sées toog xale bu jigéen bi ñëw taxaw ci kanamam di raay kanam gi di raay dënn bi di raay bopp bi gis nañ ko wala gisuñ ko mbokki loolu ci lu mu bokk te kenn waxul mbokk yi te ku ñu laaloon sa maam mbaa ñu laal sa bàyyi nga jóg takk sa ndigéey waaw ñuy laal diinay lislaam ñun ñëpp ñu àndandoo di daan ay yàlla dina ko toroxal nañ ko seetaan rek yàlla dina ko toroxal ba kañ gis nañ ko mbokk yi kon nu ñu war a def mbokk yi nañ dimbaliwaat suñu bopp mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ñëw ci moom di ko waaj mata saatu kañ la bisu pénc kañ la yowmal xiyaam di am mu ne suñ demee ba nga xam ne ñu ngi jox nit loo xam ne yelloowu ko fantasiri saata suñ demee ba nga xam ne dañuy yëkkati benn responsabilité jox ko doomu aadama boo xam ne yelloowu ko fantasiri saat te moo fi fees ñi ñuy fal léegi ci sunu réew mi mérito wuñu ko ñi ñuy fal ci jumaa yi mérito wuñu ko kilifa yi ñuy jox kàddu yi ñuy wax comme man mi mérito wuñu ko ñi yore micro yi jàkkaarloog nit ñi sax di leen waar sax mérito wuñu ko moo tax kenn mënatul jubbanti kenn sëriñ bi parce que ñu ngi wax bay bëgg a dee nit ñi ñuy waare ñu ngi waare bay xottiku waaye kenn jubbantikuwul lu tax waaw sa mbokk yi ata'muruna an-naasa wa tansawna wa antum afala yàlla su doon dafay jommi bàyyi njaga dañ naan dafa jommi foofu nan ngay mën a taxawee naan bàyyi leen lu bon def leen lu baax te yow bàyyi woloo lu bon defuloo lu baax kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum
summa yuhyikum summa ilayhi waaw ñun ñu ngi naan nit ñi sangu leen te sangu wuñu kañ la ñuy seet kon mu ne xataa baadu buyutillaahi jëm ba ci néegu yàlla ya sax waliyahal jaahilu waaw imaam yi nga xam ne ñoom la ñuy jox sunu jumaa yeeg jàkka yi ay jaahil la ñu doon waaw xataa baadu buyutillaahi yonent bi saa sallam wax de jëm ba ci néegu yàlla yi léegi nag damay laaj fu néegu yàlla am néegu yàlla waaw maamaat néegu yàlla laay laaj fan la am fii néegu yàlla ah xam nga dañ naan wa annal masajida lillahi fu mu am jàkka yàlla fu mu ne am na bu nekk busraad ah am na bu nekk busraad busra waaw xam naa ne daal yàlla moom su wàccoon ci àdduna bii waaw du dem ci jàkka yeeg jumaa yi fu mu jëm déedéet dañoo tabax suñ jumaa ba mu rafet tuddee ko jumaa sëriñ Ahmed Ndiaye jàkkay bambara jàkkay soose jàkkay nangam léegi ana jàkka bu yàlla am ah mbokk yi lu fi yàlla amati ci kaw suuf moom lay laajte parce que jàkka la fi amoon te jàkka yi jël nañ ko jox ko suñuy maam ak suñuy baay ana jàkka yi kon waaye ñun dañuy taxaw di xeex di xuloo te ñun li ñuy xeex ak xuloo amul njëriñ ñun yàlla romb nañu fa bu yàgg dem suñu yoon bu ñu waxee ñu ne seytaane iblis génn na ci ñun ah xataa baadu buyutillaahi jëm ba ci néegu yàlla yi wala yahal jaahilu wa xasiyaha aimmatun fasaxatun mudaxinuuna wa jalasal xumlaan alladina laa ilma lahum wala diina alal manabiri soo demee bay waxtaan ak nit ñi te nit ñi mënuñ laa déglu soo xoolaatal sa bopp mbokk yi fal muminuuna jamiun xaala mbokk lanu mawlaahu moo su la neexul yow ku bon ki bañal ama dem ba waaw Seex Sidi Xaaji Malik nee na radiyallahu taala anhu alaa yaa bani haza zamanu daawtukum li ixyaai diini bil ulumi ajibu ay yéen ndaw jamono maa ngi leen di ñaan maam Seydi Xaaji Malik mooy wax nañu dundal diine waaye nan la ñuy dundalee diine mu ne bil ulumi mënuñoo dundal diine te mbokk yi te amuñ xam-xam te xam-xam pour nga am ko il faut nga jëfee ko mënoo am xam-xam te jëfeewuloo ko loolu du xam-xam waaw te gaafu diine bokk na ci faqihun fajirun koo xam ne dafa am xam-xam lool ci fànn yépp waaye kàccoor la am na fi wala amu fi boroom xam-xam yoo xam ne suñu waxee ñu ne kii boroom xam-xam la ndax fànn yépp xam na ko waaye saa bu waxee kenn du ko déglu parce que kenn ku ci nekk dina acam fasaadun kabirun aalimun wa akbaru minhu jaahilun huma fitnatun fil aalamina liman bihima fi diinihi waa mbokk yi lii yëpp ñu ngi koy jàng am na boroom xam-xam yoo xam ne ay bandi lañu waaw li ma wax nii moom ngeen li ma fi wax dong ngeen firi Ousmane waxu ko de du Ousmane Ndiaye moo ko wax yaa ko wax léegi yaa ne fasaadun kabirun aalimun boroom xam-xam boo xam ne saa bu waxee xam-xam jooy saa bu jëfee xam-xam jooy moo tax mbokk yi est-ce que xam-xam jarati na ko am xam-xam pour xeexee ko am xam-xam pour rëyal garaam boobu defar sa laafa mu rafet uti say verre dagg ba mu jekk nga ñëw teg waaw di wax loo xam ne du sa wax yow lu ci jar xoggale ko sama zaar gi ku ci xam benn baat commencé la béyka jëfe rek mu ne wa imaamun jaa'iun ñaareel bi mooy imam boo xam ne bu jeng la
mbokk yi imam bu waree jubbanti ba pare jeng kan lay jubbanteeti. musiba la. nee na bokk na ci gaafu diine mooy imam bu jeng imam boo xam ne buy jiite am na ñoo xam ne du leen bëgg a xool suñu lixaamee sax du kàbbar daf naan keneen na lixaam am na fi wala amu fi ah imam boo xam ne wax na temps bi jot na waaye imam bu jeng wa mujtahidun jaahirun ak koo xam ne dafa am yitte loolu am farlu te nekk ci jumaa yi di jiite jumaa yi di noddam du baax li xaamam du baax kabbaram du baax daraam du baax te moom moo nekk ci biir jumaa yi. sun maam borom Tuuba duggaguma woon ci thème bi nag dama doon dugg ci li nga xam ne rek moom la ñu war a doxalee sunu société ba pare soog a dugg nag ci programme mu thème bi waaye nee nañu temps bi jot na waaye fi ma koy tëjee. man laa adaba lahu laa ilma lahu waaw xasaanul bisri yi nee na képp koo xam ne amul yar ak teggin du am xam-xam wa man laa sabara lahu laa diina lahu képp ku mënul muñ mënuloo am diine waaw te mbokk yi muñ mooy lépp waaw pour nga mën a am cër ci yàlla pour nga mën a doxal li nga bëgg a doxal il faut nga mën a muñ parce que boo nekkee ci lu baax il faut que ñëpp commencé laa sànni xeer waa est-ce que ku la sànni xeer da ngay taxawul fayu kon ñi lay wax bu leen tontu as-sabru ka sibri murrun fi mazaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al asali mbokk yi Sëriñ Babacar nee na radiyallahu taala anhu alhamdulillahi haza sayxu rabbaahu xayrul wujudi lazi xam nga loolu moo tax sëñ Babacar ne alhamdulillahi haza sayxu rabbaahu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne addabani rabbi fa ahsana taadibi yàlla moo ma yar te rafetal na sama yar wëlbatiku jàkkaarloog Cheikhuna Tidiane ne ko da kulla suyuxika wa zar ana murabbika wa sayxukal abar wa sayxukal abar xam nga la moo tax ñu mu utiliser wa sayxukal abar maay sa sëriñ bu normal bi mooy am na ustaas yoo xam ne ak sëriñ yoo xam ne normaluñu dëgg la. mu ne ko nag maay sa sëriñ bu baax bi man maa la yar ah yar googu ma la yar nag yow Cheikhuna Tidiane te man yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaa ma yar moo tax sëñ Babacar ne alhamdulillahi haza sayxu rabbaahu alhamdulillahi hada shaykhu rabbaahu xayrul wujudi ladhi a'laahu mawlaahu ndax rabba bila xalwatin moom cheikh yar na ay taalibeem bila xalwatin tëjut ak ñoom ci biir néeg dóoru leen xasu leen saagawu leen ñu yaru asxaabahu alanan ba ñu jub kocc tegu ci yoon waaye ana taalibe cheikh yi mbokk yi anañu wuy leen ana taalibe cheikh léegi bàyyi njaga jumaa yi feesatuñu jàkka yi feesatuñ waaye mbedd yaa ngi fees ak stade yi ñu naan dañuy xadaratul jumaa nañ ci génnee jumaa ji nañ ne dañuy xadara rek populaire te ñu ngi toog ñun ñëpp naan laa ilaha illallah allah allah te képp kuy wax loolu mënoo jàkkaar nitu àjjana nga te Seex Alxaaji Abdu nee na suñu demee ba nga xam ne laa ilaha illallah jàkkaarloo naag moroomu laa ilaha illallah tëral moroomu laa ilaha illallah am na téqat rendi suñu demee ci kanamu laa ilaha illallah lan la ñuy wax laa ilaha illallah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh